may sëy nit ma flang kër moo ëpp pay nagal na nga daw ku ñene na nga taxaw ku mbokk yi waaw wujju ñun ñooy yuuxu ba pare wala wujju naam xam nga ni àndoon après la du am dama jekk mbaxana li nga def moo war a kaane place baa ngi doo ñëw toog foofu. yow xam nga ni yow jekk mbaxana man la gën a nopp yow lu xam nga loolu sax nag non man la gën a nopp nopp ma moo tax nag mu jaxase ñaari ayi waaw yéen tamit voilà plus c'est le beau temps nag waaw mi ngi noonu nag te ginnaaw ay jàmm ci gën ay bu leen yàlla boole ñu bokk wërsëg bokk wërsëg mënu la wees ngeen bokk genn góor waay dama koy jox bu ko defee chéri li moom dama lay jox ñu nekk ci jàmm dëkk ka fii nii rafet na nii rafet na da nga daan yàq deru kii rek waaye moom nee na fecce yaa ngi koy feccel guddi gi non bu fàttalu na sama xarit bu fàttalu ko ginnaaw ay wujju bi après day soxor day soxor xarit bul fàttal te man xam naa ne si yow la jéng barke yonent bi mais yéen nag da ngeen a far waaw ñaareel bi bu koy defal ko mu ñëw dëkkal ko xamoo leen ko xaw ma ñetti ak ñaari kii bu leen jàppee dooteeloon ko defati waaye man de li ma fi gis léegi tax ngeen maa ragal am ñaari jabar lu tax xam naa ne ku koy am de nanga ko pare ñaareel ak ñetteel ku koy am nanga ko pare bu ko kenn ragal bu kenn ragal ñaari jabar ba ñett ba ñeent parce que digleb suñu borom la li ñu war a ragal xam ngeen lan la manque équilibre kese waaye bu ñu ko mënee am rek daan naa ko si mu naan góor na ndigg la kii rek mooy loolu jigéen gi day toog par la force uy leen ma leen da xam naa xaw ma kan moo marine lii bii jën yi sa loxo saf na ku marine lii ba awa nga wala ñaareel awa bu Ahmed xoolal si baalu ndab lañ nekk waroo yow waxil may sëy nit ma flang kër moo ëpp pay nagal na nga daw ku ñene na nga taxaw